أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بقي السلام عليكم ورحمة الله يومي دقل وقتان وي نونغي ساكو تي يو بلانغا ويل نجولي تنغن جميندف صلى الله عليه وسلم donte danga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi ragal yàlla mooy yóbbal bi gën ci yóbbal yi sun borom subhanahu wa ta'ala moo nu ko wax ci alquranul karim wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquni ya ulil albab ragal yàlla mooy taxa mucc ëllëg jullit bi ragal yàlla ci léppam moom lañu gën a yaakaare texek àddina ak alaxira ibnu mas'ud radiyallahu ta'ala anhu neena nag attaqwa an yutaa fala yu'sa wa yudhkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar mu ne ragal yàlla mooy nga topp ko moom yàlla te bañ koo mooy mukk nga di ko fàttaliku tam bañ a jóg mukk ci sam xel nga di ko sant te bañ koo xarab bañ koo weddi mukk nettali nañu ne Omar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu dafa laaj Ubay ibn Ka'b lan mooy ragal yàlla Ubay ibn Ka'b ne ko ndax mas nga jaar ci yoon wu ami dég sina Omar ne ko waaw Ubay ibn Ka'b ne ko noo defoon sina Omar ne ko xanaa wokk sama yére ànd ak farlu fa séene genn dég bañ maa lonk bañ maa jam Ubay ibn Ka'b ne ko ragal yàlla ngo Ibnul Mu'taz sukkandiku ci wax jooju ne kon ragal yàlla mooy wattandiku mbooleem bàkkaar yi yu mag yi ak yu ndaw yi mel ne kuy dox fu ami dég di moytu li sa bët di tege Ibnul Mu'taz teg ca ne bul xeeb mukk bàkkaar bi gën a tuuti ci bàkkaar yi ndax ay xeer yu ndaw ñoo daje ba mujj nekk montagne ragal yàlla kon manees na ko déggee ne mooy doxale sa digg ak merum yàlla aw feggu te feggu woowu mooy sax ci ndigalam di moytu ay tereem Seydina Ali karamallahu wajhahu daana dénk nit ñi di leen ñaax naan leen ayuha nnaas ittaqu alladi in qultum sami'a wa in admartum alima wa badiru almawta alladi in harabtum adrakakum wa in aqamtum axadakum Seydina Ali radiyallahu ta'ala anhu dadaa soññi nit ñi ci ragal yàlla ak di ko bàyyi xel waxtu wu ne naan leen yéen nit ñi ragal leen ki nga xam ne saa bu ngeen waxee ak fu ngeen mën a waxe lu mu ruqe ak lu kàddu ga suufe dégg na ko ragal leen ki nga xam ne lu ngeen mën a nëbb muy wax walla jëf ak fu ngeen ko mën a nëbb ak lu mu ruqe moo xam sax cib xol walla cim xel xam na ko Sina Ali teg ca ne na ngeen njëkkanteeg dee mi nga xam ne bu ngeen ko doon daw lu ngeen man du tee mu dab leen te bu ngeen taxawee tamit mu fëkk leen njëkkanteeg dee gi nag mooy gaaw tuub suñuy bàkkaar te fas yéene lépp lu nu xam luy bégloo suñu boroom ñu di ko def balaa dee ñëw ndax xamuñu kañ la ak fan la mbokk yi yàlla rekk a mat a ragal
moom rekk mat a ragal. nit ki ñaar yi rekk la bëgg, njariñal àddina ak alaaxira ak mucc ci lori àddina ak alaaxira, te ñaar yooyu yépp ci yàlla rekk lay bàyyi ko. ni ko Sëriñ Tuubaa xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waxe: ad-durru wan-naf'u min ar-rahmaani laysa min al-biidaani was-suudaani. lu bàyyi ko mukk ci menn mbindeef. mbindeef yi nag ay jumtukaay lañ ak i sabab yoo xam ne yàlla la neex mu jaarale ko ci ñoom. kon bokk yi nanu ragal yàlla te yaakaar ko moom mi lépp nekk ci loxoom. Sidna Umar radiyallahu taala anhu day dénk kenn ci doomam yi ne ko: maa ngi lay dénk nga ragal yàlla mi nga xam ne faw nga daje moom te amut fenn fooy mujj fudut ca kanam ëllëg. dan ne ko xamal ne mooy boroom àddina ak alaaxira. mbokk yi, koo xam ne jaamu ko rekk moo tax mu sàkk la wàcce la àdduna, te lu yàgg-yàgg di nga masa taxaw ci kanamam mu càmbar lim la digaloon, loo fi def mu fay la lu dëppoog loola. fa man ya'mal mitqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mitqaala darratin sharran yara, moo ko wax ci alquraanul karim. muy lu baax wala lu ñaaw, kon kooku ku mat a ragal la. moom la Seydina Omar dénk nag doomam jooju. mbokk yi, ragal yàlla ci la nit ñi di gënante, waaye du ci askan wala yax bu dijj. sunu boroom subhanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim: inna akramakum inda allahi atqakum. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: yaa ayuha nnaas, inna rabbakum waaxidun wa inna abaakum waaxidun, alaa la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li axmara ala aswad wala li aswad ala axmara illa bittaqwa inna akramakum inda allahi atqakum. sallallahu alayhi wa sallam dane: yéen nit ñi, maa ngi leen di xamal ne yéen ñépp a bokk boroom muy yàlla. yéen ñépp a bokk fu ngeen soqi ko muy benn baay bi di aadama alayhi salaam. kon xam leen ne arab bi gënut ku dut arab, ki dut arab gënut arab bi, nit ku xonq ki gënut ku ñuul ki, ku ñuul ki gënut ku xonq ki. li ma leen di xamal daal mooy li nit di gëne moroomam mooy gën koo ragal yàlla. daldi ne yàlla nee na ki gën ci yéen fii fi man mooy ki gën a ragal yàlla. mbokk yi, ragal yàlla mooy lépp, mooy caabi bi ubbi mbooleem bunti yiw yi, mooy caabi bi tëj tamit mbooleem bunti lor yi àddina ak alaaxira. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin.